here again. It's the 9th edition of the GCCI Trade Fair Gambia International, with this year's theme, Promoting Public-Private Partnership for National Development, from December 19, 2015 to January 10, 2016 at the Independence Stadium, Bakau. Hello viewers, welcome to another exciting episode of The Market Link. It's the international trade fair organized by GCCI and its partners to promote public-private partnership for national development. Today, the Honorable Minister for Planning and Policy was at the GCCI. He was having a meeting with private sector business holders and also public sector business holders having a view on planning about business here in the Gambia. We will also be talking to Oman Jet. Oman Jet is a representative of NEMA. He will tell us more about his tractor and how efficient is his tractor to him. And not forgetting our beautiful consumers to hear their views. How are they feeling about this 9th edition of the International Trade Fair here at the Independence Stadium in Bakau? This and many more coming up on today's episode of The Market Link. I am your presenter, Binta Jane. As the new Minister of Planning and Policy, first and foremost, we want to congratulate you, Honorable Minister. We want to know, what is your minister's expectation when it comes to partnership with private sectors like the GCCI? Well, our expectation is that because we, as a government, we feel that government alone cannot move this country forward. The government needs the participation of all development partners, and the private sector is a key partner in partnering with government to deliver on what it wants to do to move the country forward. The private sector is always described as an engine for growth, as a market-led economy. I mean, government needs the participation of the full world. Government only puts the enabling environment in place in terms of policies, plans, and strategies, but the real actors to move development forward is the private sector. This is why government cannot do anything without having the full participation of the private sector. And the last words? I think from what I heard around the table, I feel very encouraged that it's just the beginning. Mm-hmm. We have a lot to do to be able to partner to move the country forward. Thank you very much. Mbokk ñu ngi fi ni ak Omar Njet, Oman Jet ak Ibu Mbay. Ibu Mbay mom moy dawal kat tractor bi ni buñ am fi ni ci gannaaw trade fair bi ni am nañ fi tractor am nañ lo mu ci xalaat rek so ñëwé ci international trade fair bi ni di nga ko am ñu waxa Omar ak Mbay ñu wax ñu aba tractor bi ni ak lan lañ amal lo xamné yeen gisangul lan ko su ko défé ñepp ngeen ñoo ga Omar naka nga def mang fi rek Binta amna contenté trop pour nga laaj ma ci affaire tractor bi tractor bi ñun dañ ci am contenté bo xamné motax bi ñu yégalé trade fair bi ñi am contenté bo xamné mënuñ ko wona wone luddul lu melni rek aduna yépp gis ko parce que li nga xamné mom lañ ci am moy tractor bi biñu ko joxé dafa am nopal bu ñu nopal ci suñ bay mi parce que niñ doon bayé may mu metti lon bo amul machine golo yi do mëna bay lu bari touti liñ doon bay rek duñu mëna dundal sax waye biñu yalla dimbalé ñi apply ci néma néma dimbalé ñu yalla dimbalé ñu ñu approval ñu ñu def ñu jox ñu sen grant bi tractor bi biñu joxé tractor bi mbay mi yokuna lol ci suñ bor am bi niñ doon amé tamen gis nañ né yokuna mota biñu yégalé trade fair bi ñu né légui ñun duñ dem yobbu suñ dugub bi suñ mbokh yi suñ malo yi rek bay tractor bi gannaaw légui li ñoo def moy dañoo and ak suñ tractor bi and ak suñ bayté fi aduna bi ak gambie bi yépp ak kafo yépp yegne kap compin fas jom bapa marigé tracto bi len néma dimbalé ci sen grand bi amna ndirign ci ñom ba lolu motax ñi dem ci trade fair bi pour woné ko pour kafo yeb gis ko aduna bi yeb gambie bi kilifa yeb gis né néma def nañ lu emni ci compin fas jom lolu motax bi ñëwé ba ak ci pack ko fi mënon nañ ko pack ci suñ kër ndiatigé yi mënon nañ ko pack ci garage yi waye ñu né dédét ñun fiñ pack suñ dugub bi fiñu fanan fiñu indu fofu la suñ track bi do fanan fi mo fofu la mo indu su pharmacy ñëwé dañ ko gis su ministre ñëwé dañ ko gis su vice president ñëwé dañ ko gis vice president sax ñëw na ba fi gis na ko laaj nañu waxtaan nañu ñun ci walu tractor bi waaw ma ngi contane bu baaxa baax ci néma di contane ci GRT sit
wone bi ñoo mëna parce que ku man ku la woné xagnatul la dara parce que ki la gis mo la yërem moy xam fan la mo jaar ba nibla kon ñing leen di gërem yeen wa jaar tesit ci woné gi ngeen ñu woné ba aduna yob mënu ñoo gis aduna yob mënu ñoo sétane waaw ma ngi contane bu baax waaw am nañ fi lo xal liñ bay nak bëggoon ni ñi gis ko parce que soone jox nañ ma traquito amna traquito war nga woné li nga bay itam waaw lima bay mu ci suma store bi waay store bi mu ngi fele fi ñu neema jox suñ walu dekk fi itam amuñ problème neema ñoo amé suñ lekk suñ naan ñun ñi ngi ni ci hôtel bi lañu dalal suñ dara manki wut ndox manki wut dara manki wut neema suñ everything ñoo gam ñun amuñ dara lu ñoo tawati trait faya bi kana contane rek yalla dimbalé ñu at bu nekk ñu mëna def bu gëna neexati bi waaw fokk ma wané lolu tamen mbalungal mbi ñang ni mba suntu jawne mba suntu jawna te falambe onda neemalé nga te falan ñi ni ka xam ñu mi na wa fa na bota sati jamal mba suntu ni mbar yo nde bota fuladu welin karale nde le ni neema be do ko la min ke ramaan wala bundat say na dañu programme o ki ñi ni conference na ma be ja te re feato sina nga na wa firo la say ni falan na to wa firo la ja bar bi neema alhamdulillah suraje nga nyaatu ta suraje na sen wala bundala ya yirwandi ni baake adu ba kafu kam baake ha ha atlo kam mo manisi fanyande na ba ka nari kale doku sail tatu wanta to sebi fotino ani wabu ndel ko le doku ha na sen ko bi yemine manisi fanyade le sotre fana jang wala mu sail ha wala mu sail wala sama nan jang bi mbolo wa afrika ha ne male atro dinna ko nga yirwa soto je bar ni sayel ay na fa soto ni bak kata ka yirwa faro kon ni nga ka boto kon aka boto fa nan fande nde la je ka kuma de foire wi lindile la ha ka tun ga min sota kon bi seno kon bu ko soto fendol kon ha nga ma no ni kuma de foire wi lindile la do ha firo be nyaade firo alhamdulillah mbita kam bak ka ri jani tere fe abi ban nga jikin na manul bi ban sanal ha ka tun na do kila kila pour do fa ne na ko te ha ha ngajir to firo alhamdulillah atento man so ba ha ba sun to baraka ba yo baraka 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 Aida Sosé ñepp xam Aida Sosé ñu latta Aida Sosé mom lan lam ñoo def ci fi ci trade fair bi Aida naka nga def ma ngi fi rek Aida yo lan nga ñoo ut ci fi tay wa man li ma ñoo ut ci fi moy dama fi am boutique di fi jaay legi ma am ay gan yu ñew ndax te li dafa tok ko gëna gis rek bo toge fi duñ ko gis lo rek ka ci neex bo le li nga jaay nit ñi ñew di jënda man suma sañon foire bi duñ ko def par at par juroom ben wër yu nekk ñu def ko parce que waxuma la dara sa way tok di jaay gis ko xamne ni xejna ay atti gana gisuloko te mën na am do len gawa gisé li rek moko baral kon li waru du fi gecc waaw tabarakallah kar foar bi neexna nit ñangé jaay nit ñangé gisanté xalé yaangé ambé as digé ray doxantu li dafa bokati luy neexal rew waaw xam nga joko da fay neexal rew ma la wax lolu contane nañ li moy neexal rew te xam nga ñu sun rew mi dafa am jamma laaj ma lu waral jamma ji gis nga bo tégalé bol ta daanu wut ba jitu mo djub ñun suñu rew mi bo gisee mu neex suñu president be bax suñu president bi mo bax tey rew mi indi fi jamm indi fi salam ñun gëwel lañ dañuy wër suba be ngon jot di jaay du dugg ci lu nekk way gisuñ dara yalla president bu bax man nak lima wax ci télé bi moy wa man gëwel la pire lima wax ci télé bi rek moy president yaaya jamme dama ko bëgg gis li la bëgg def dama bëgg gis president yaaya jamme tok ak mom ma wax ak mom ndax man gëwel la té amna ay xalé yo xamné ñu ngi suma gannaaw bootu ci suma gannaaw ma and ak ñoom té dañ bu ko jog na pour anda waaji liggéey ak moom li la wax man kon ay la jërëjëf jërëjëf yow ya fi tocc way dina fi lu melni di am at yu bare bare ya jame yag fi lo te wër jame ji lanka ding leen jame bu ronni pompi do am asam mi bojong doju tubaali kala ma sha Allah waajaangi non di satti bi bañ ya jame ub nga lamb ji mo dootul bore
amna fi be benen yoon fren fren naka ngeen def naka nga tuda man mariama sola tuda yow nak sun saw yen akana ñew fi tay suma man ak suma yaay ak suma raka yang nga ñew utsi fi tay den ñew pour jina bagas naka trade fair bi neexna wa baana jere ngeen def de nga naka nga tuda may tuda ami ndjay yow nak rohi fati yow man ba ci ndaw yeen lan la nga ñew ci fi ci trade fair bi well trade fair bi dama fi ñew because suñ gaay liggé kay ñu fi trust bank one and then suma sister mo fi am shop tamit then thirdly ma ngi fi mooro na mëna ñibi bu yaaga way xanga du mënu ma dem because ma friends yam bi so ma ngi hang out ak gaay phone ba ngi mëna happen so hanga rek ñew distribute ci change buñ am ni rek contribute ci trade fair bi yeah ite be ñaali mbe ja suto be ñaali abe ja e ñu ci defé ja ñaali la bi ci defé ya di atalé na cause ne sto so da ja na da jang ni teurima na ta bagage ji be wala ina ta mi na ye ñu ci defé ya ja a di atalé na ta bagage ni no la jang il left la ji ci ay moli ka ñu ci defé ka wato wati fo ya ni sa ke no twice in a year abete ya la le yeah because mol ka fintelen ka ñool je so atisol kana jene so many fonts ka soto jene yeah oh nak am wow me dama fi am store nek xale bu ndaw di try baño tok rek so like si trade fair bi amé dama lay content rek pour ñew at least ñew try def suma ñaha baño tok so like trade fair bi suyu am man like dama lay over content parce que lay dama lay ñew dem dina bagage ñew jaay ci and like sante yalla dama sene genda lo xamne ni like it's very about me yeah manam trade fair bi baxna parce que lolu moy essence of GCCI di indi business yi ndaw yi ci kaw ba pare jégué ñal len ci sen customers yi so lolu nga dimbalé yow torop wa man lolu mo ma sé dimélu bu baaxa baaxa ba parce que like man da méru ma ci dal like trade fair su kété dama lay content torop parce que like mom ñep dañ lay xamné ok like ki mi ngi try xalé bu ndaw la mi ngi try lolu da like respect la da ci man I'm so happy yeah di rengen jef viewers we are here with two gentlemen. Let's ask them what they are doing here at the trade fair, but first, their name. Hello. Hello. My name is Alexander Thomas from Nigeria. And you? My name is Hassan Richard Yona. I'm a Liberian. Okay. Hassan, how do you see the trade fair today? It's kind of cool though. I was thinking it was going to be boring, so I just came here with an open mind, and then what I'm seeing, and my whole month is finished, see, so. It's kind of fun. Because you buy stuff? A lot. Can we see? This is part of them. And I also got some bags and some shoes that you have to make for me. It's nice. What about you? Oh, actually, I'm having a very good time here. I've not been to a trade fair, especially at this hour, and seeing those locally made materials. You know, they are very great, especially the bags, you know, the African, you know. For me, you see this? You bought this? Yeah, I bought this here, you know. You know, buying things that represent where you come from is actually very interesting. And this place is so lively, you know, you see a lot of people around, you see different people from different origin, from different backgrounds. Thank you very much, wonderful viewers out there. That's all we have for you on today's episode of The Market Link. We've heard the new Minister of Planning and Policy, and we also talk about Oman Jet, and there's many more coming up on every episode of The Market Link. So if you missed the show today, try to watch it tomorrow, or tomorrow you'll be here at the International Trade Fair at the Independence Stadium. We have lots of activities going up for you. Every day is different activities. So try to be here tomorrow from the entire GRTS and the Fintu crew. Have a wonderful night. I am your presenter, Pinta Janel.